asalaamaaleykum chers internautes bi ci biir réew mi bitim réew maa ngi nuyu ñëpp leen jox seen wàccuwaay di kontaan ci yéen tey nag ma ñëwoon tey seet si borom xam-xam bu mag mu bokk ci gétt gu mag te nag gars yi dañ ne ku bokk ci gétt gi naan ci meew ma seet sëñ Aliou Niang xam-xam gars yi nag ñoo ma sonal sama téléphone bii toj saa su ne ñu naan ma tey indilaat ñu sëñ Aliou Niang xam-xam moom mu ne ci ruxam nag nga xam ne saa yu génnee rek ñun ñi nga xam ne ñoo sol di dugg fu ne ñun ne ñoo seet ko sëñ Aliou Niang xam-xam na nga def. ñu ngi leen di fay di leen nuyu di leen siyaar di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin bismillah. sëñ Aliou Niang maa ngi lay nuyuwaat bu baax di la joxaat sa wàccuwaay ndax kilifa ku ko déplacé heure bi rek ndax lii nii bañal nga ko ñu bëri nangul ma ko ndax man damaa sob man moom damaa sob borom xam-xam fu mu nekk ma loxoti ko ndax nag sama téléphone baa ngi toj waa bitim réew diaspora bi ñëpp a ngi may woo sëñ Aliou Niang sëñ Aliou Niang réew mi ñi ngi may woo sëñ Aliou Niang sëñ Aliou Niang tey nag ma bëggoon leen indi sujet boo xamante ni dinaa ko laaj sëñ bi te dana ci indi ay leeral ci côté bi nga xamante ni mooy cat ak làmmeñ solo nit ñi lool sëriñ bi ci loolu laa leen dëkkalaat. waaw wàllum cat nag dafa bokk ci yi nga xam ne tey jii mag ñi bari na loo xam ne bàyyi nañ ko fi ngeen mën koo jëfandikoo ay aajo faju ci dina am nag yoo xam ne danaa leen ko may loolu nit ki mën na toog biir këram defal ko boppam soxla woon na nag nit ki nga xam ne ña ngi koy jox mu teewlu ndaxte dama cay tàmbali waaye àggal ga mu ngi ca dernier waxtu yi nga xam ne ñoo bokk ci vidéo kon nag loo doon def bàyyi ko te teewlu ko ndaxte di may jàngale day mën nga soli daal di weñ doolee ko ba mu jeexit du tax nga gis ko te yomb naa jëfandikoo te garab la koo xam ne nag ñëpp a koy dox bitik boo demit am ko waaye nag jëfandikoo ci saasi muy garabu laaj daan naa ci ñëw nag waaye kii ma ci joxe musuma ca wax. muy garabu lan. laaj mag ñi nee nañ laaj loo ko laaj mu jox la ko. laa ilaaha illallaah. waaw moo tax gis nga dafa am loo xam ne dafa am solo. dëgg la te tey dama koy maye ci wàllum laaj dafay dindi cat efficacement di ubbi buntu wërsëg. dëgg la ñi nga xam ne nag dañuy door a teew ci vidéo bi nañu xam ne man secret mag ñi laay topp di ko joxe. secret mag ñi. waaw te abonnement yi poussé wu ma ci kenn waaye abonné leen moo gën a wóor ndaxte nag xaritoo golo baax na lool saa bu sam ngem bu tagee la ñu àjji lool. laa ilaaha illallaah sëñ Aliou Niang dama lay topp foofu. dama lay topp ndax fi mu toll nii. li may wax ak yow nii message yaa ngi dàq ci sama téléphone bi. gars yi may sonal surtout nag waa diaspora bi. ñu ngi may sonal. ndax tey sa secret ak waa diaspora bi dimbali gi ñu leen di dimbali. ci wàllu cat ak wàllu ubbeeku loolu ma gën a jaaxal. xam nga secret yi may joxe nag yi ci bari ñoom laa ci gën a sóor ndaxte tukki dafa metti ba noppi. te ki sori day bëgg saa su nekk ñi nga xam ne dañoo jege ñu koy fàttali. te yàlla moo nu boole koo xam ne diaspora lu nekk am nañ ko ci tuddee nañ ñi ci daw lu nekk yàlla suturaal nañu ci. xam nga ni refusé naa passeport ak visa Amérique. loolu lañ ma wax loolu lañ ma wax. te nit ku nekk ak tolluwaay xam nga man li may dundal li ci ëpp mooy gàncax. saa bu ma gisee fu mu baree rek sama xol day neex waaw su ma gisee gàncax wala ma dugg ci gàncax fu mu bari dama daanaka gone boobu gisu tàngal ni muy bëggee noonee laay mel tànn sa bu la neex laay dundee macha allah dégg nga àll moo may dundal loolu nag taxul woon ma réviser ko waaye nag dafa fekk nit ka ngay liggéey la nga koy liggéeyal boo xamee fa nga koy liggéeyalee aju nga fay dem te nit ki yëkkati xéewalam bàyyi ñëpp jox la ko tout le temps yamal ci loolee te ngeen fexe loolee àgg ba noppi man noonu laay doxee. jërëjëf damay bëgg tout le temps li mag ñi naan joxe dama daa wuti ma njëkk laa jox laata nga maa seet. dëgg la kon wàllum cat ñu àgg ca. wàllum cat. waaw wàllum cat. ndaxte cat yii bokk na ci nga xam ne ku koy seetlandeeku si say mbir xamal ni cat daf laa jàpp. mooy ban ak ban. bokk na ci bi ci njëkk mooy yaram woo xam ne dafay tàng te chaleur bi leer na ne lii du ndoxum siti waaye nit moo lay laal mën na koo wax waaye yow bu yow xam nga tey su nekkee ndoxum siti yow yaay yëg sa bopp tàngoor. dëgg la waaye bu fekkee cat la nit moo la koy wax ne la yow da ngay taal rek. sa yaram tàng na xamal ne cat sonal na la. maanaam ku yaram bay tàng. jërëjëf te si buruur. jërëjëf dara jotu ko. xam nga si biiru sax yow da ngay tàng yow ngay seetlu ak liw. yow nga yëgu liw. dëgg bu nekkee giri bi kazaalika wala nga seetlu ci yow sax da nga xam ne yow lii moo la dal. ndoxum siti yow da yow yaay yëg sa bopp tàngoor bi waaye nit ñi mën nañ koo yëg waaye du yam waaye tàngooru cat yow doo ko yëg
te bu demee ba yàgg day woo rab ci jëmm nit ki. day woo rab bu baax sax te li ci gën a doy waar nag mooy rab yi mu lay indi faj gi moom daanaka doxee fii ba Tamba moo koy gën a yomb. moo tax faj boobu cat gi nga xam ne moo woo ci rab ci yow ndax rab ba muy woo bokk na ci rab yi nga xam ne ñooy rab yi nga xam ne ñooy ëpp doole ba noppi gën a saay-saay te li ñuy yàq ci dund doomu aadama mën na dem ba indi ay problème yoo xam ne ma ngi mel ni paan bi nga xam ne nit ki nga xam ne dafa yor oto moo koy sooxaay paan boo xam ne ma ngi dem bay jàpp ci moteur bi mën na dem ba toj dara ci moteur bi loolee nag mooy cat mi nga xam ne yaram buy tàng daf koy def beneen nit wane it da nga ko ciy seetlu mooy koo wax ak ba lépp war a daanu mu yàquwaat ba dellu ginnaaw kooku nag beneen cat moo koy def mooy cat bi nit ki catu boppam mooy nit ki catu boppam jeex na léegi day indi tey nit ki wax ak yow dara ba ngeen wala taxaw ci benn projet wala réaliser lu rëy ci sa dund say mbir mën faa baaxee nit ki génnaat ci ba set wala di la daw sax boole ci wala boo ko woowee dootu la ci nañ boobu mooy cat bi nga xam ne dangaa catu sa bopp du ci projet boobu nga catu sa bopp déedéet dafa fekk comme tey ngay wax say mbir lu bari comme tey ji ma joxe exemple bu noom bu yomb tey ma naan man de sama mbub mi dafa rafet sama mbub mi dafa rafet du mbub mi dafa rafet waaye cat bi ma catu sama bopp moo tax secret bi may joxe si kanam ki nga xam ne am na sens teewlu vidéo bi ba mu jeex secret boobu bu ko jotee jëfandikoo ko cat bu mu cat ci bopp bu njëkk a denc ci bopp daf koy falan daf koy raxas ba mu set su ko defee nag ñu door a jëm nag ci cat bi nga xam ne mooy cat bi gën a dangereux mooy cat bi waajur catu doomam cat bi waajur catu doomam waaw boobu nag nit ñi dañ koo xeebal wala waajur bu bëri xamul nuñ koy defee te bokk na ci cat yoo xam ne mooy rékki ni moo tax cat boobu dangereux cat bu dangereux da nga gis ndaw mu am njëlbeen bu rafet di tegal waajuram si kéemtulaay kàttanam dam amal na ko moom nga jekk saay loolu yëpp toog wala nga gis ko ci loo xam ne sóoppuluwul moo xam doxaan bu metti moo xam tux mu metti moo xam naan sàngara moo xam kës yooyee nag yàlla dafay dogal tey jii suñu borom li ci bari li koy waral mooy doom ji waajur bi mooy wax ci mbiram mooy teraanga ga muy def xam nga waajur lu ko doom defal daf ci fier dégg nga di ci wax ja dem ba ëpp te du ci teg macha allah kooku nag gis nga tey jii nii suñu borom bu dogalee ñu koy faj baatu macha allah boobu lañu jël takk ci xaatim jox ko mu sangu cat waa dañ waaye nag sa après ci kanam li ngeen ni teew dinaa ci jàngale loo xam képp ku ko jëfandikoo doonte waajur mooy wax say mbir du la yàqal daal te waajur bi boo ko defalee sa doom di wax si ay mbir du ko yàqal daal ndaxte waajur yu bari buñ koy wax waxuñ ko ngir yàq te waajur mosu koo wax it pour yàq mooy fierté gi mu am ak sant yàlla gi mu am moom lay wane rek moo tax muy wax di ko yàlla may ci wàllub ñaan ak pajub cosaan lu ci mel ni hémorroïde asthme néew kattan hépatite A B ba C cancer diabète ndoxum siti insuffisance rénale olof daan ko xeeru roño xol buy metti ak yeneen ñu ne waaw Serigne Aliou Niang xam-xam bi lée fan mooy adresse am xanaa golf cité Aliou Sow ñu ne lan mooy numéro téléphone am 78 287 25 44 wala 77 805 loolu nag dana dem nag ba cat bi bu ko jàppee gone bi dana yaafus bu fekkoon ku nangoo liggéey ku bañoon dara ku bañoon ku ñu xeeb dana dem ba mujj gi du jomb dara te nag sama maam daf maa mësa woo fekk dafa doon laajte ne lan mooy jom waaw ndeysaan ku nekk ngi sa maam Moussa Fadi waaw mu ne borom xam-xam yu mag bi Aliou lan mooy jom ma ne ko jomb naa mu ne dof bi moo ko xam mu ne jom mooy jomb na dafa may tooñ dama dof bi xam la li wax dégg loolu kon gars yi dégg ngeen ko dégg waaw jom mooy jomb naa léegi nag dangay dem ba mu ci xale bi bu demee ba tollu fenn foo xam ni yàqule na lu bëree bëri cat jàpp na ko ku jommati dara te nit nag bu jommul dara du am jom dëgg la dégg mooy waral na nga gis xale bi dugg ci casino di commencé jël alalu jàmbur te liggéey normal moom waaye cat ak tab bi ñu ko wax wallaay li ma lay wax ni 99% gone yi am jub bu rafet boo demee fekk ñu gàllankoor moom muy cat bi nga xam ni ay baaraan ñoo ko def dëgg la waaw nag jigéen da di bon waaw te maa leen ko wax yaa ko wax gars yi waaw yaa ne woon ku fi ñëw cat vidéo baa ngi waaye dañuy ma yee dëgg la ma wax gars yi comme ni ma leen ko waxee woon rek tey nee naa leen tey lépp lu nëbb woon dana fay ci sëñ Aliou Niang mi nga xamante ni dafa soqeekoo ci keppaar bu mag soqee ci keppaaru sunu maam Moussa Fadi ay borom xam-xam deretu borom xam-xam meññi ko kon sëñ Aliou cat boobu nga wax waaw
cat boobu nga wax gars yi wax li koy indi ak la ngay nit di catoo doomam ak nit di catoo boppam léegi loolu est-ce que am na saafara waa diaspora ba loolu du may ma 2 minutes ma présenté ponkal ma mag mu nekk ci kër gi eau de javel bi muy eau de javel bi mooy ngay dindi cat waaw rab liggéey bu bon ngelaw seytaane umu mbir yuy yàq mooy eau de javel dellu ginnaaw eau de javel moo tax ñu tuddee ko eau de javel ndax eau de javel doom bii di defi kat noonee lay def yaramu doomu aadama danaan ko fureet lépp lu yàqu-yàqu waaw mu des ko ci suuf te loolu nag wecceeku bu mettiwul jërëjëf waaye nag dafa am nag magam boo xam ne dañ fee nekk mag googee am mag mag la ak rakk ak mag a mag jeex na la nag doo ñëw nag ci kër rek jéggi ñëw nga laaj ci kilifa gi ñu ne la nekku fa rek nga jéggi taaw ñëw dëgg la te jéggi naa taaw nag waaye nag sori sa ñoo xool mu tax ron maase ko ngeer dëgg la li may mayee nii nag jaar naa bàyyi xel waaye nag li ma leen di wax ni ngeen jaar ci moom te xamaale ko ni mun ci kër gi moom ci kër gi muy tëkku bi tas ma ngi naan ko ku ma tëkku tas mbaa yaramam tas ku ma tëkku tas waaw te léegi tëkku wàcce dafa bari jërëjëf ndomba kaaraange la ma ngay am juróom-ñaari bootal ma ngi ànd ak juróom-ñaari doom ndomba gi ci bopp waaw waaw mooy juróom-ñaari doomam yu bari doole rek mooy kasarul yàlla su farkalimu sikaanu makkanul jamono kalaw laa ilaaha illallaah nomba gi nag mooy moomu dafa doon lu doy waar man général laa ko tuddee ndomba gi mooy général waaw ndaxte am na ku ma ko wax nit ñi buñ ma waxee ni problème mu diis lool dama naan ko demal indil ma ndam ndam waaw ndam koy doon ko damay indil ma ndam jërëjëf nit ki day tàkk rek dem am ndam am na ci ndeysaan koo xam ni jabar ji daf ko pelante woon xam nga tey tubaab ki ëpp fit ci àdduna bi man laa koy tooñee ndaxte yow jigéenu sénégalais sax ñemewoo ko dóor moom mu dóoru tubaab dégg nga loolu tubaab bi yóbbu ko pelante ko man xam naa ne dañ koy tëj man yónnee ko nomba gi ma ne ko demal indil ma ndam wallaahi ensim ki ndomba gi jóge fii Sénégal laa ilaaha fekk ko fa mu nekk par exemple ñaari dëgg amut dëgg la waaw kuy dóor di duma daa mën kii saaga dëgg la dégg nga moo tax gis nga waaw moom nañu génn foofu balaa mu maa dugal ci xaam loolee laay bañ nañ dem ci magam aca kon mag yi juwale tey mag yi mag yi nag la gars yi di gën a commandé nag gars yi ñu may bëgg a rey ci mag yi waaw nee nañ mag yi xam nga mag yi lañ may wax lu nga wut du màtt waaw lu nga wut du màtt dëgg la waaw moom juwale dama cay cof du ma ca yàgg waaw damay mosal ci gars yi rek tuuti waaw du ku nekk dafa am ci sama benn xarit bëgg ma sax tudd sant waaye mën nañ wax sant ba Diouf waaw Diouf waaw Diouf yéen waaw muy dégg daa def jëyee waaw ma ne ko léegi bàyyi ma yónnee la jubale keroog lañ ci gëj a wax dëgg ka nga xam ne moo ko gënoon a sonal ci mbir mi tey bi mooy xaritam est-ce que jubale mooy fekk xol boo xam ni jubluwu la dëng na ci yow lool mu wëlbati fa mu jublu la waaw moom nit ki dala doon bañ ba di la dem di la liggéey moo tax ma ñu naan ko juwale sama benn xarit góoña ku baax ndeysaan c'est chef la fa ndeysaan daf ma daan wax ne ma loolu njuy say noonu waaw ndax moom dafa am ñu ci te boobu mooy mag yi eau de javel sama nit la waaye nit ci biir nit la dëgg la seede yàlla dëgg la dama ko jox ba noppi mu yëkkatiwaat xéewal jox ma ne ko déedéet man ak yow duñ joxante dëgg la te buñ doon wax joxe man maa la war a jox addiya mu ne ma mukk laa dig nga ci loolu waaw laa dig nga ci loolu wallaay yàlla yokkute barkeel te gis nga yàlla moo dogal loolu gis nga juwale googu du nomba bu ñuy jox ko ne kilifa rek moom ñu ngi koy joxe 130 000 te ñaata at ngay am doo ko jël li ci gën nag ci at yi mooy nit ki war naa passé fanweeri at day passé fanweeri ndax te gone bu koy jël mën na def dégâts ndax lu mu def du mujj fenn lu mu def ci day nii du mujj fenn nii buñ ko gàttalee du mujj fenn te ndomba gi ñaata lay weccee ko waaw moom ñu ngi ko joxe 130 000 yombaay gi loolu yomb na rek yombaay gi mooy nax nit ñi waaw gis nga ndamal buur mooy seen mag te mooy taaw ndamal buur mooy taaw waaw ci ndamal ko joxe 400 000 xam nga dëkk bi tas 80 000 waaw ku nekk disponible moo tax ñi nga xam ne 25 ans ba 30 ans dëkk bi tas rek laa leen di jox da ngay gis ko sama doom am na 30 ans ban nga koy jox ma jox ko dëkk bi tas te doonte nag mu ngi jëm ci jotul ci juwale waaye li tax ma koy yamani ci dëkk bi tas xam naa lu tax dëkk bi tas dëgg la day xeex waaye mën na ànd ak gone ndax nag dereetu gone nag da di xam da di tàng dégg nga xam bu ko ku ëpp gëmu ca waaye buy gis ni ay mbiram am na lu ko koy tax mbir ma di dal te dëkk bi tas yi avantage bi mooy nit ki bu demee ba commencé di la yàqal la muy gis ci boppam dina ko métti méttiwaay boo xam ne dana mën a taxaw foofu dëgg la
ki nga xam ne mooy ndamal bu ñu ngi ko joxee 415 000. 415 kenn du ko takk du nombre bu ñu takk. kenn du ko takk. waaw ci ngën lañ koy bind ngën nday saw bàyyi saw moo koy yett. law day sant day saw bàyyi baayam sant saw. sama nijaay danaan ma ki ma lay booleeg ndeyam saw baayam saw jabaram saw maamam saw lépp di saw. waaye dëgg boo koy bete bete waay. waaw macha dégg allah. nga moo tax maamu jabar ja saw lépp di saw. moom da di bete bete jabar ji di bete bete. macha allah. moom mooy defar gën. jërëjëf moom mooy yàqal gën ji. bu ko yettee ba noppi ñu bind mbir ma. buñ ko bindee suñu noppee ñu laxasee ko juróom-ñaari mètre percale yi nga xam ne nit ka da koy laxasoo ba noppi. bu ko laxasoo ñu jàng la ñuy jàng mu laqas ci kooku ñu indi mètre percale bi ñu laxas ko ci gën gi. kookee day nekk ci ron laram mbaa moom bu fekkee mënu koo def ci ron laram daf koy teg fenn ci kër gi. waaye du génn ci kër ga mu dëkk buy tukki di dem ak a ñëwi bu ko neexee mu gas ko mu suul. bu koy suul nag day ut lu mel ni barigo bu yam mooy barigo yi tamit. mu def ko ci am na ñoo xam ne ba leen ko joxe ñu am terrain ci lañ ko suul. lu waaye defi ji moo xam góor la moo xam jigéen la mag la ndaw la gone la lu waaye def fa la jëm. waaw moo tax ay mbiram di dox rek kenn te nag tey boole am bayre moos noonu la ko mën bayre ko sax sax loo dugg mu yàlla yàlla yokk te barke. amiin sëñ yàlla fi ca amiin sëñ dégg mooy ndamal buur boobu tudd ndamal buur. waaw mooy taaw. jërëjëf. kon gars yi déglu leen bu baax. dégg nga ku bëgg nguuru fàkk dëkk. doon sa nguuru jamono. te kenn dootu la folli ba ila mamaati. moomee lañ koy liggéey. man mii di wax ak yow aw ma. dëgg la. waaw xam balaa ngaa defal kenn wala ngaa defal sa bopp. jaay laax lekk. waaw laax lekk ba noppi waaye man mii aw ma ko ndax fere yi ci wat defaguma ko ci ngir sama bopp. macha allah. waaw 415 000 lañ koy liggéey. 415 000. waaw lañ koy liggéey. moom mooy dégg daaw. waaw ki koy bind xam nga ni weñ du ko daal. weñ yi di daal. waaw bu ko gonee di bind dama leen dugal ci sànki. waaw ñu toog bind ko xam nga boo duggee ci sànki weñ du la lépp luy naaw du la dal. waaw léegi yow na la weñ ñàkkee dal képp ku yàlla bind mu ngi ci yow daal xool ba rek. est-ce que waaw yàlla yàlla yokk te barkeel bagage yi fi nekk ci kër gi yooyee na kon nag bi nga xam ne mooy wàllum cat. cat bi waaw. li ma leen ci dig faa mu àggal. waaw li nga xam ne moo koy fàq. jeex na te mi ngi ci kër gi. waaw te nit ki nga xam ne day suñu borom dogal na bii mooy bi ma leen di may. bii da koy maye nii. waaw acca kon gars yi dañ jël leen bi def ko. noté ko. noté leen. wutal bu leen rëccee balaa ñëwaat day yàgg de. waaw ah wutal laaj. laaj. waaw juróom-ñaari doomu laaj. dafa am code 9 am code 7. expliquer mu leer doomu laaj bi tànk bi la moom wala par benn bi. xam nga ni 16 mooy code 7. code 7. waaw mooy 16 te boo jëlee askanu rab mi. waaw 16 doom la. 16 doom. waaw te code 16 mooy code 7. moo tax mu doy waar. waaw. te dafa bokk ci yi nga xam ne code 25 muy code 7 it dafay dugg ba tey. kon nag bii may joxe dafa yomb te neex a jëfandikoo te ñëpp ko mën a def. kon ñëpp dégg. kon nag excuse amatul. waaw da ngay ut 7 doomu laaj mbaa 16 doomu laaj wala 25 doom bi bul bi wala par benn. par doom. par soo ko tojee. boo ko tojee ba xolli ko. xolli ko loolee ñuy jëfandikoo. waaw moom ngay jël. waaw déglu leen. léegi nag loolu ngay jël nga ëmb ko ci ñetti morceau yi boobu bu xonk bu weex ak bu ñuul. waaw nga ëmb ko ci 7 doomu laaj. 7 doomu laaj. jeex na saa buy tëdd da nga koy ñegenoo boo xëyee nga tooyal ko. da koy jege moom boo xëyee tooyal ko. jeex na boo koy ñegenoo nag ñaanal li nga bëgg yëpp nga daal di koy ëf ci laaj bi boo xëyee da nga koy tooyal ba man ñetti fan nga jël loolu def ko ci bool boo xam ni leer na ne ni doo ko fi soxlawaat fii ak ñetti fan donte bool bu ñuy toggee pour jigéen ñi. ndax ñoom seen bool yi ñuy toggee la ñuy jël. dëgg la. mu def ko ci bool bàyyi ko fi ñetti fan. waaw. bu ñetti fan yi matee mu jël loolu jël doomi laaj yi gas ko mu suul ko. jël ndox ma du ko sànni mu jël ndox ma. jël doomu laaj suul ko waaw mu jël ndox ma bu jëlee ndox ma mu 7 pouces def ko ca ndox ma. saa bu sangoo ba noppi day jël ndox mu lewet dem roose fa mu. suul laaj fa mu suul laaj yéen a ngi déglu bu baax. jërëjëf bu demee ba commencé jébbi
mooy commencé naa sax di sax laaj jaan bu commencé jëbi mu dagg lépp luy wee ci moom luy wee ci moom yoo xam ni cat la ci moom weewu tànk weewu kii mu dagg fépp fuy karaw ci moom yoo xam ni cati karaw yi cat ya waaw jarul muy wat bu fekkee koo xam ni dafa wat moo xam ne dafa comme raase yooyu mën na wattu tuuti la mu dagg lépp luy cat ci moom mu boole ko mu lakk ko ba mu xam mu dëbb loolu gis nga seet bi waaw kii na ko wis fi muy jaar buntu kër waaw mbaa buntu palaasam waaw mais na ko leer ne chaque jour moom dina jaar fii di gënoon bu fekkee location la na ko wis si bon buntu néegam dem ci jàmm ñëw ci baat jàmm lu mu dox ñu mu sotti cat dootu la sonal bu fekkee nag tey jii suñu borom dafa dogal wis bi nag doon loo xam ni daf koo jafe bu ko lakkee na ko songo waaye li gënoon moom mu wis ko wis bi moo gën bu ko lakkee par na ko wis waaye xam nga am na ñoo xam ne dañuy bokk ak nit ñu bari népp wala ñu bokk ak soxna soo xam ne du ñu bëgg soxna si xam ko waaye li ci am solo mooy nga wis ko daal fi ngay jaar ba kenn du ko xam incha allah nga fay jaar buñ ko balee gënal saa bu cee joggi rek moom day féete day sut catam rek waaye catam du ko sut catam du ko féete kaw mu kenn du ma catat kaw suuf dégg nga kon kooku yomb na jëfandikoo ci ñëpp beneen bi ci topp nag xollitu laaj ba ngay jël waaw xollit la képp moom ngay jël lu mu dóom ku tàng jër nga boole ko moom ak xorom dóom xollitu laaj xorom waaw ku tàng jër nag moo gën ku tàng jër waaw boo defee xollitu laaj bi da nga ko fay bàyyi mu fanaan boo xëyee suba nga jël dóomu taal bu tàng jër nga fay ko ca biir nga sangu ci def ca xorom sangu ca ñetti jotaay ba damay taxaw fii sangu ba fenn taxaw fii sangu ba fenn taxaw fii sangu ba fenn demal nga tëdd di nelaw cat moom waaye boobu lii tax ba day ëpp ko efficacité bee da lay muccal kii nag moom boo toogee temps en temps da nga ko war a defal chaque semaine nga def ko wala chaque weer nga def ko waaye képp ku koy def gën nga xam doole laaj moo tax man ñu naan laaj loo ko laaj mu jox loo ko laaj mu jox la kon yàlla na yàlla barkeel amiin yaa rabbi yàlla na yàlla barkeel amiin def tawfiix amiin amiin mucc gu ànd ak amiin yaa rabbi tey nag kontaan nañu ci teew ñu ñoo gën a kontaan ndax ni ma ko yombalee jërëjëf kon gars yi maa ngi nuyuwaat ñëpp di santaat ñëpp di gërëm ñëpp surtout nag waa diaspora bi seen message yëpp après dinaa ko tontu ndax ni ngeen ma songee fi mu toll nii dama su ma nekkee kilifa gi du ma aw ma sago ci moom ndax man xam naa te gis naa ñi muy defar kilifa yi gën a mag ci réew mi fii ak bitim réew ñu ngi jëflanteeg moom te bëgguñu mu siiw loolu man dama ciy def code dama ko wax kenn ndax mbiri kilifa kenn du ko siiwal kon nag na ngeen xam ne nag seen Aliou Niang xam-xam mi ngi nii di sët ci Moustapha Gueye nekk ndaanaan nekk borom xam-xam nekk borom xalima def nag gis def léegi ndax moom mi ngi liggéey léppam ci sunguf ak reen sunguf reen gàncax sunguf reen gàncax ak turu yàlla loolu lay liggéeyee kon nag gars yi seen internet maa ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp jërëjëf di wax sëñ bi lan ngay tàggoo di leen sant di leen siyaar waaw di wax ni suba incha allah taala ñu ñëwaat ci yeneen ñu xaar ci beneen numéro incha allah yu am doole ci wàllum bi nit ki wërsëgam ba toog te du ba ilaa waati macha allah yàlla na yàlla baax jërëjëf gratuitement jërëjëf na ko ñëpp def kon gars yi yéen a ko dégg tey buñ di fàtte di partager émission bi yeneen bu ko partager yàlla miy faj aajo boole naa la loolooy weexal bi kon nag sëriñ bi nee na ñu koy partagé di aimé loolu mooy weexal bu subaa incha allah dina ñëw ak yéen ci lan mooy ubbi doomu aadama